bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Son Excellence monsieur le président, maam Thierno Mbacke Darou Manane may wax ak yow. ma soxla instant lool ci waxtaan jàmm ndax réew mi kat àddina waxtaan te mënuma laa jot téléphone te man du ma wax ci téléphone. bu fekkee ñor na nag lu gis bu ñorul nga bàyyi waaye nag bu ëllëgee nga xam ne loolu doon naa ko xamal naa ko ma waxoon naa ko loolu doon te waxtaan jot na sëkk te li ma ngi yàqu. Son Excellence monsieur le président, maam Thierno Mbacke Darou Manane may wax ak yow. ma soxla instant lool ci waxtaan jàmm ndax réew mi kat àddina waxtaan te mënuma laa jot téléphone te man du ma wax ci téléphone. bu fekkee ñor na nag lu gis bu ñorul nga bàyyi waaye nag bu ëllëgee nga xam ne loolu doon naa ko xamal naa ko ma waxoon naa ko loolu doon te waxtaan jot na